ñu àndoon ak soxna Aminata Tall candidat bi nga xamante ni kon moom la ñu bëgg a fal Macky Sall moom it niñ ko waxee mi ngi ci campagne Thiès la ñu waxoon tey ji fu ñu fa toll ndax àgg nañ fa am déet lu ñu fa mën a jàpp di sa prera gannaaw ba ñu la nuyoo lan mooy situation bi. ok jërëjëf bu ñu nee fi mu toll nii ñu ngi ci fi ñuy wax promenade de Thiès am na lu fees dell foo xam ne daanaka foo xam ne mbàkk mu teg waaye nag balaa meeting bi commencé gul balaa ñu ñëw ci meeting bi ñu dellu ci yoon bi ndax Fatou Thiaw amoon na ay affrontement diggante militants yi nga xam ne dañu bokk commune bi ak caravane yu Macky Sall affrontement bi métti nag vraiment ay xeer génn na fa ay jaas génn na fa heureusement que amul kenn ku ci gaañu waaye nag daanaka def nañ ci lu 15 minutes yoo xam ne vraiment xeex bu métti am diggante militants yu CDS yi ak militants yu APR yi buñ ko diggee nag ci yoon bi liñ ko fekk moom mooy teeru di Macky Sall ci buntu ànd ak moom rek def caravane bi ñëw ba fi nga xam ne mooy promenade de Thiès ñu koy nekk meeting bi tàmbaleegul ndax ñu nekk ci règlement yi li ñu mën daal waaye nit ñi bëri na ñëw loolu tey ci promenade de Thiès ci Thiès ngeen kon ci qualité son bi di saa du ñàkk fa mu féetee bu ñuy jokkowaat xëy na mu gën a leer agenda d'actualité bi kon foofu lañ ciy taxaw.